jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV nu jëm rek si ay élection 2024 c'est la première fois nag ñuy def ay élection yi xamante ne si na njiitum réew du sa bokk duñ folli kenn dañu rek tànnal suñu bopp xool ki ni fal rek mu daal di jiite élection 2024 yooyu la élection yi nag mu bëri loo xamante ne si na jamono ji mën na see xew ju si bëri di jam baaraamu tuuma kookee di président Macky Sall di xam ne rek dafa bëgg a tànnal boppam ñi nga xamante ne si na rek ñoom ñoo di dem ay élection mu sélectionné leen boppam ba tax na rek ñu si bëri di wax na rek looloo tax kii di président Ousmane Sonko jamono ji mu nekk say tolof say gàllankoor ba tax na saa su ne rek pour rek mu mën a éligible si élection yu ñu dëgmal mu doon lu ko jafe lool ba tax na jamono ji bu si mujj rek mooy àtte foofee sa Ziguinchor ñu ne rek kooku di président Ousmane Sonko am na sa ndam ba tey rek ñu ne das koy delloowaat si liste électorale yi pour rek mu continuer man nekk doon candidat mais nag ba tey askan wi di dese amu ko ñàkk leer seen bopp yi ndax ba léegi jéggagul na ñu ne kii di président Ousmane Sonko jot na ay fiches de parrainage pour rek wëti ay parrainem jëm si élection 2024 te moom it jamono ji mi ngi si kasa bi moom kooku di président Ousmane Sonko ba tey rek ñu si bëri ak lu mën a am ak lu mën a xewet ñoom dañoo jër baaraamu tuuma rek tuumal ko ki nga xamante ne si moo di président Macky Sall di wax na rek luy njig njaag moom rek